asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la chaîne de YouTube ak seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube bi rek leen koy defal li Pambo loolu ñu leen koy defal à wolof. vidéo tey nag comme ni ngeen ko xamee courrier AdSense am na courrier yi fi ñëw waa ñu wax ko seen borom mun ko xam léegi-léeg tam ni laaj ma courrier yi ñuy gis ngay def vidéo pour lan la voilà ñu expliquer ko tuuti rek avant ñu dem ci courrier yi boo amee chaîne YouTube. ba matal 1000 abonnés 4000 heures ba monétiser ko ubbi nga AdSense bi nga koy monétiser AdSense boobu ñoom balaa ñu la say commencé xaalis bi ñu lay fay nga mën ko encaisser il faut nga valider ko validation boobu nag waa AdSense ni ñu koy defee mooy dañuy jël adresse bi nga def ci AdSense bi ak tur bi ñu ci def dañuy jël benn lettre këyit waaw du email këyit la ñuy jël envoyé la lettre bi courrier poste mu jaar poste ñëw bu Sénégal. pour courrier bi ñu indi ko sa kër fi nga dëkk nga dindi ko dina am benn code bu ñu tàppe ci biir xaar ñu wan leen boo xam ne ubbi nañ ko ba pare day am benn code boo xam ne mooy nekk ci biir mi ngi nii boo ko ubbee nii lay mel day am code bu nekk ci biir code bii nag léegi boo ko ubbee lettre bi boo ko jotagul nii lay mel kay normal mais da ngay dagg côté yi nii ngay dagg ñetti côté yi fii ngay dagg ak fii perforé lañ ko def quoi mu ngi nii comme nii perforé la boo defee nii rek boo commencé dagg day voilà léegi nga dagg côté bi dagg côté bi dagg côté bi mu des côté bi nga daal di ubbi day mel ni feuille bu ñu lem ci digg bi gis nga mu ngi nii bii ba dañ bu ñu dagg ba pare dagg nañ fii dagg fii dagg fii léegi la mooy dañ ko ubbi boo ubbee mi ngi nii voilà mu am code bii ci biir nag code boobu ngay gis muy 6 chiffres code boobu ngay soxla pour valider compte AdSense dafa am ci biir AdSense foo xam dañ la fay defal foo war a dugal code bi soo ko validé ñu xam ne yow kon adresse bi nga joxe woon ak tur bi nga joxe fi nga dëkk foofu nga dëkk pour vérification la sécurité pour vérification ba xam yow fi nga joxe adresse foofu nga dëkk quoi loolu mooy li nga moom lay jëriñ léegi nag su ko defee boo ko validé ba pare léegi nag ñu xam ni kon AdSense bi normal na yow personne physique nga bubbee compte pour monétiser léegi nag après mu des nga pour compte bancaire def ko ci et cetera boo gagné lu ëpp 70 euros rek automatiquement dañ la ko transféré parce que paiement minimum bi ñu def mooy 70 euros. léegi nag ñu bëri nag fi ñu zone yi ñu dëkk Sénégal day nekk zone yoo xam ni pour waa poste jëlee jot sa courrier nii ñëw ba sa kër ne la sa lettre yi nii day poser problème ñu bëri dañuy ubbi AdSense demandé mais lettre yi du ñëw ci kër yi léegi nag ñu ubbi boîte postale bi ñu ubbi ko poste bu parcelle boîte postale boo ko ubbee bu dee particulier la maanaam yow personne physique ni yaa ubbi boîte di nga ci fay 10 000 francs ngay fay à peu près par weer par at 10 000 francs ngay fayee par at pour compte pour boîte bi continuer d'exister foofu léegi bépp lettre boo xam dafa ñëw ci sa tur ñu gis sa tur gis sa adresse gis sa numéro boîte postale waa poste lettre boobu duñ ko yóbbu sa kër dañuy jël lettre bi dem suruxal la ko ci sa biir boîte pare ci yow mi moom boîte bi nag yaay def chaque semaine wala par sa 2 semaines par weer yaa xam daal rythme bi sa courrier di ñëwee ngay dem yow boîte bi day am caabi boîte bu am caabi la comprendre yaakaar naa caabi baa ngi ni sama poche den joguma ko mi ngi sama poche gis nga boîte bi gis nga daa am caabi sama caabi boîte mi ngi nii numéro boîte bi bindaloon nañu ko fii mais comme dem ko kër moo tax waaw dañ na sax këyit bi dafa xaw a yàgg moo tax dañ na mais caabi daa ngi nii léegi da ngay am boîte bi dafay am numéro am caabi yow da ngay dem ubbi boo fekkee ñu surfal la fa lettre nga jël tëjaat dem sa yoon heure boo ñëwee ubbi xool bu amee lettre bu amul lettre nga dem voilà léegi nag boîte boobu comme moom wóor na ni boo amee lettre boo xam da nga def sa numéro boîte fa lañ koy dugal kon loolu moo gën a wóor ñu du ko pour poste parcelle léegi nag ñi nga xam ne ñëpp zone yi ñu dëkk peut-être pour ñu indil leen fa courrier day jafe léegi-léeg sa nga dëkk zone boo xam ne courrier war na fa mën a ñëw maanaam foo xam ne lotisé nañ ko mbedd yi am na ay numéro kër yi am ay numéro terewul da ngay def adresse bu leen naññ waa poste jot lettre duñ ko yóbbu ñu bàyyi ko poste yi parce que fii dafa mel ni léegi di lettre di ko yóbbu ci kër yi dañ ko bëgg a xeewil daal te loolu am na solo trop léegi-léegi ñu yóbbu léegi-léegi duñ yóbbu léegi-léegi buñ yóbboo dem jox ko chef de quartier léegi-léegi duñ ko jox moom daal affaire daal organisé wul waaw par rapport ak dëkk tubaab bi nga xam ni boo defee adresse sa adresse ci sa courrier dañ koy indiw sa kër fii moom dese nañ ko respecté waaw loolu mooy réalité bi saboté wuñ critiqué wuñ waa poste mais li nekk ci dëkk bi lañu wax rek mi ngi mel ni ngeen dëkk bi politiciens yi bëri dañuy sàcc xaalis xasoo kenn c'est la vérité c'est la réalité loolu dëgg voilà léegi nag boîte boobu bi ñu ko ubbee nag léegi ñu bëgg képp koo xam da nga am jafe-jafe pour jot sa code soo ubbeetee AdSense nga am problème code nga def fa adresse bi nga xamante ni joxe nañ ko adresse ba nag fan lañ ko joxe xam naa li ma laaj ban adresse la
vidéo bii nii ci description vidéo bi defal naa la vidéo bi nga xam ne ci lañ doon expliquer loolu nan nga koy defee pour jot sa li nga mooy sa courrier mu ñëw nii ci suñu boîte ñu jox la ko. képp comme nag dafa jaarale courrier am ci sama boîte postale ba ma jot ko nii wax ko ni jot naa ko woo ko téléphone ko fotool ko code bi pour mu valider AdSense am day fay 2000 francs bu courrier bi ñëwee. bu sa courrier ñëw ba mu ne la ñëw na bala ma la kaa jox da ngay fay 2000 francs noonu lay demee voilà. loolu moo waral nag bu courrier ñëwee tam ñu def ci vidéo wax ni am na courrier yi ñëw en même temps tamit seeni borom ku ñu contacté nañ jox la bu ñu toogee ba si suba sax ñi nga xam ne contacté wuñu dinañ leen contacté pour jox leen seen ay courrier voilà. lii moo waral ñu ciy def ay vidéo voilà. vidéo yi tamit tax ñu ko obligé ko def parce que mënoon nañu bu ñu jotee courrier rek ñu contacté seeni borom directement mais kon ñu ngi continuer di am jafe-jafe duñu xam ban solution mais vidéo yi ñu ci def am na ñoo xam dañ doon recherché nan la ñuy def ba jot seen code tombé ci vidéo bu ñu doon def seetaan ko def li ñu wax mën a jot seen code kon képp koo xam da nga am problème bu jot sa code secret ci AdSense seetaanal vidéo bi nga xam ne moo nekk description vidéo bi di nga xam ni ngay def ba mën a récupérer sa code mu jaar fii si ñun bu ñëwee nga fay 2000 francs képp ko am tam da nga toll si demande monétisation ngay demandé nga bàyyi loolu xel adresse bi ngay def ci AdSense bi soo dee fi nga dëkk nag leer na la yow am nga boîte postale wala fi nga dëkk mën nañ leen dil courrier wala courrier mi ngi fay ñëw te dara xewul nga xam ne mën nga ko def boo ko defee tam courrier dina ñëw mais booy am ay jafe-jafe nga def li nga xam ne mooy li ñu wax ci vidéo boobu courrier yi fi ñëw nag bi si jiitu muy Guèye Alpha Mayoro Sy waaw courrier am ñëw na Guèye Alpha Mayoro Sy sa courrier ñëw na Mame Mbaye Fall sa courrier ñëw na ak Daouda Ndiaye sa courrier ñëw na Mor Fall tam sa courrier ñëw na Prosper Daniel Miranda moom daa mel ni courrier am ñëwoon na bi répétition la courrier am ñëwoon na ak Cheikh Cissé sa courrier ñëw na Fallou Dev sa courrier ñëw na Mariama Fall sa courrier ñëw na Khadim Faye sa courrier ñëw na Khalifa Ababacar Mbuub sa courrier ñëw na El Hadji Ibrahima Mbaye sa courrier ñëw na Mbaye Diouf sa courrier ñëw na Thierno Diakhaté xam naa mënoon na sa yokk ceeb Thierno Diakhaté ceeb sa courrier ñëw na ak Ibrahima Rehayou Sarr voilà courrier am ñëw na Alioune Ngom sa courrier ñëw na ak El Hadji Faye sa courrier ñëw na Khadim Sok sa courrier ñëw na Madi Seck sa courrier ñëw na Serigne Abdou Khadre Kébé mooy mënoon na say yokk ceeb Jaxate Kébé ak Cissé moom mën nañ ñoo yokk ceeb Serigne Abdou Khadre Kébé sa courrier ñëw na kon courrier yooyu mooy yi fi ñëw am na nag ñetti courrier yoo xam ne ñëwoon nañ fi seeni borom ba léegi voilà kii waguñu jëlaguñ ko muy Yacine Thiandoum sa courrier waa ngi bëgg yàgg voilà contacteel jël si ko parce que tamit courrier AdSense bu ñu la ko envoyé nga toog lu jëm 5 mois buy dugg 6e mois te validé wu ko premier envoi bi te compte validé wuñ ko dañuy désactiver monétisation bi loolu tam lu mën a xam la nekkul dañ la envoyé courrier rek yow da ngay toog ba heure ba la nee heure bi déedéet dañ ko wutal app AdSense validé bi nga ko war a validé bu xasee diggante 5 ba 6 mois diggante bu fa duggee rek dañuy dindi monétisation bi bloqué ko ne la parce que dañuy jàpp kon peut-être kii dundul wala amul sox ci AdSense wala ñu demee noonu comprendre parce que envoyé nañ la mu def juróom-benn weer validé woo kon ñoom dañ koy bloqué ba heure boo jotee code ba validé ko muy soog a ñëw wala heure boo demandé code bi 4 fois muy 4 mois à peu près te code bi jotoo si nga mën a validé carte d'identité loolu xamul luy jël temps la te lu soof la kon ku jot sa code dee ko respecté ba pare utiliser boîte ba pare ba sa code ñëw ñu wax la ko tamit nga koy négliger tam amul benn forme te man tam code yi ku dugalul 2000 francs du ma la yónnee code yi parce que tamit daanaka perte naa 2 heures temps pour dem jëli code yi voilà bi ma dem jël oto dem poste ba jëlaat ko ñëw moo tax tamit ku du ñu mën code yi ñëw rek ñu jox ko seen borom ñu validé noonu daal di jaaxaan loolu moom du mën a nekk voilà ñu bàyyi ko xel kuñ ci jot soo ko waxaloo ko tamit boo dugul 2000 francs yi code yi fii lañ koy teg duñ la ko envoyé waaw loolu mooy réalité bi tamit parce que affaire yi tamit liggéey la ñu jël ko au sérieux YouTube bi ñu nekkuñu ci di fo dañ ciy liggéey liñ ciy jàngale tam am jot taxul ñu koy jàngale liggéey la dañuy jàngale pour nit ñi mën a créer seen emploi mën si def YouTube emploi nekk youtubeur professionnel comme ni ma koy waxee comme nit ki di ni muy nekk école ba di jàngale nekk instituteur nit ki nekk mécanicien ki nekk menuisier que la nekk agent poste que la nekk agent impôt et domaine que la di liggéey ministère sàngam ke nekk médecin noonu la nit di nekkee itam youtubeur ñu xam ko c'est très sérieux liggéey la du ay kaf quoi du ay fo waaw nit ñi tam nañ ko xamee noonu bëri nañu si nekk ñoom ay jëluñu ko au sérieux quoi
mais tam ku ko jël au sérieux tam sa problème la ñi ko jël au sérieux ñu ngi ciy gis seen bopp voilà foofu loolu lañ ci mën a wax kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf